أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mboolem murid yi delsi naa di sant yàlla rabbana moom mi ma wàcc àdduna jébbal ma sayxi saalihu bismillaahi yéen murid ci laay dalee samay waxin ci laay dalee samay jëfin ak barke sayxi saalihu man Pape Mboup géwélu Serigne Saliou sant yàlla war na ma moom mi ma bind boole ma ci giiru bani aadama booleeti ma ak Cheikh Saliou ndax jàppande woon na sunu borom mu def ma mbaam mu am borom may doot di jaay pan juróom te duñ ma jox Cheikh Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokki Sénégal muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu yóbbu julit ak mbokkum julitam waaye nu yóbbu taalibe ak mbokkum taalibeem tubaarkàlla macha allah ñu ngi jiital ci ñëw bi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha alxalifatul muridiya ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko ba liggéeyu Serigne Touba bii mu naal mboolem lu mu ci naal rek mu eggale koog jàmm ànd koog mboolem murid ci barkeb Serigne Touba. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Jëmb Fall mi nga xamante nii moo fi bàyyi ko bu yàggul di tiis ci mboolem koo xamante nii jullit nga Baye Fallu Cheikh Ibra Fall boobu nga xamante nii liggéey na Cheikh Ibra Fall ba wàcc yàlla na ko yàlla fayal ci doole Sidi Ibrahima Fall mi mu daan liggéeyal te dolli koy ngërëm ci barkeb Sëñ Touba te rakkam ji ne fi xalifa Cheikh Ibrahima Fall bi yàlla guddal fanam te wéral ko ci barkeb Sëñ Touba ba mboolem li naa li mu bëgg a liggéeyal maam Sidi Ibrahima Fall mu liggéey ko comme ni mu ko soobee di toftal nag mboolem koo xamante ni yaa ngi wétali ko jotaay bi ci dëkk bu mag bi ci émission bu mag bi émission bi nag waxoon naa ne li muy jariñ muy ñaar rek nan la tudd xam-xamle mooy ki xam te di ko xamle Cheikh Samba Diarra Mbaye nag moo waxoon ni koo xam ni xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xam loo xamul day tax a xam waaye xam loo ko xam day dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day dàggi xol dëggali wax jagale jëf ba ko wax jariñu fii ak fanu jëm daal ni mësuma leen a waxi neen waaye tey jii tamit noonu rek laa def ak yéen mësuma leen a waxi neen waaye tey nag la raw tey bu ngeen gisee Pam géwélu Serigne Saliou mu toog ngeen xam ne am na lu rëy lu xew lan moo xew Serigne Mame Makhtar Ndoumbé Diop mi nga xamante nii mooy mbokkum waa réew mi la ñuy waxtaanee tey defe naa tey ku diglu di nga dégg kan la ñuy waxtaanee góor gi nga xamante nii moo jàngal waa réew mi kan la ñuy waxtaanee góor gi nga xamante nii moo demoon njaga-njaga ca gànnaar jàngi fa grammaire arabe di naxwu kan la ñuy waxtaanee nga xamante nii moo sëtoo sët yu baax yi moo yor njëriñ lu baax li kooku mooy Mame Makhtar Ndoumbé Diop mi nga xamante nii moo sañ ci kokki waaye bal ñoo dugg ci waxtaan wi dañuy nuyu sama baay Alaaji Mor Joor Mbuub yuga Fall Yaasin Biram Debbo Almbañi Sall tàkk mi ci gor bi ñaari yoon ma daan toogal fii tey nag yitte jamono ko jàpp ba egsiwul waaye xelam ak xolam ak xalaatam ñu lépp a ngi fii maa ngi koy nuyu di ko ziar di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko di nuyu koo xamante ni tamit day kenn ci man muy sama baay sama xarit Cheikh Abdoul Samad moom Serigne Souhaïbou mi nga xamante ni kii nuy waxtaane tey maamam la di nuyu Serigne Danum Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate mi nga xamante ni nii mooy mbokkum waa réew mi di nuyu tamit sama baay Serigne Kokki Mame Makhtar Ndoumbé Diop mi nga xamante ni nii moo defar barab Mame Makhtar Ndoumbé ba di defarub Serigne Saliou Fat Jaxate di jàmbaari Serigne Saliou Fat Jaxate nekk ca Paris ca France maa ngi koy nuyu di ko ziar muy ku bëgg ak mbokk te xam ak mbokk te bëgg alxuraan te am maslaa am masalan mën a mosla mën a dimbale muy Serigne Kokki Makhtar Ndoumbé Diop mi nga xamante nii maam la ñu waxtaanee tey surtout ma Ndoumbé xari muy nit ku baax te yiw maa ngi koy nuyu di ko ziare waaye nag nan dugg ci waxtaan wi ndax temps bi mi ngi ñuy xooj Mame Makhtar Ndoumbé Diop xam ngeen ni kenn mënut a waxtaane nit te waxtaane woo ab taarixam waxtaane woo démbam fan la jóge ak ñan ñoo ay maamam ak ñan la dencoon ak ñan la sëtoo
kon ci taarixu maam Makhtar Ndoumbé Diop leen di dikkal kan mooy maam Makhtar Ndoumbé nee naa leen bi empire gi songaay tojee empire gi Mali toj dafa am benn waay bu tudd Abdoulaye bu jóge woon Gana ba empire gi Gana tojagut ñëw Sénégal nekk ci dëkk bu naan Dembankani ñu jox ko fa soxna su naan Souleymata Salima mu am faak moom benn doom bu góor bu tudd Jaaso Diop gis nga Jaaso moomu daf daa ànd ak saraxule yi di napp ci mbool yi wër géej gi ba am benn bis gaal gi suux nag bëgg a diig Jaaso moo sóoru gaal gi defar ko ba gaal gi suuxut xam nga loolu di jàlloor ju rëy ci la ko buur ba fa nekkoon di lamtoor ab laan may soxna su naan Dieynaba Sall ngir kontaan ci moom Dieynaba Sall mi jur Njaajaan Njaay mi bokk ak Fatmata Sall mi jur Njaajaan Njaay Jaaso am ca ñetti doom am ca Yaasin Jaaso Texe Jaaso ak Lingeer Sall Diouf gis nga Yaasin Jaaso moom lañ may geet Njaajaan mu am ci geetoo geet moo màgg taawloo gànna màgg am kuli gànna mbañ gànna sàppo gànna saamaan gànna ak laamin gànna mbañ gànnaa jur barget ma ngóonam xel mu jur kuli kodd ngooy naw mu jur barget saaxeer Fatma mi nga xamante nii moom maam Makhtar Ndoumbé mi ñu waxtaanee ñoo bokk maam waaye Texe Jaaso nag moo jur moo jën texe mu jur untu moo jën mu jur démba untu mu jur ayib mu jur sàmb ayib ak ngura ayib moo sanc war a gung jataar waaye sàmb ayib moomu nag moo denc Ndoumbé Seck ca cuuruur am ci ma Ndoumbé ak maam Makhtar Ndoumbé kokki ñëw kon maam Makhtar Ndoumbé noonu la juddoo ci néegu baayam Samba Ayib Diop mi nga xamante nii moo dencoon Ndoumbé Seck am ci ma Ndoumbé ak maam Makhtar Ndoumbé Diop waaye xam ngeen ni ko am néegu wajuru góor am nga néegu wajuru jigéen Xari Ngeer moom moo jur Ndoumbé Seck ak Anta Seck ak Gay Seck ak Farimata ak Saaxare ak Mafaamata ma dem ma Lamine seen baay ma nga cuuruur moom Lamine Yoro Seck moom Yoro Seck ca Bandang moom Makhtar Seck moom Sidi Seck ma ca joosi ka ci Daara Jolof gis nga Ndoumbé Seck moo wàcc ci dëkk bu nan war a gug njataar ci maam Samba Ayib Diop am fa mu Ndoumbé ak maam Makhtar Ndoumbé Diop di kokki Anta Seck dañ ko jox Abdourahmane moom Biraam moom Abdalla Buri Fall moom dammel ma Samba Takku mu meññ Ngaañax Guyaar Ndogal Aafi ak Kër Siini Farimata Seck ñu dénk ko maam Maara mu am ci Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata Gay Seck dem Louga am fa mbërgu Gay Seck ak Kodde Gay Seck mbërgu Gay Seck moo jur Modou Binta Fall Modou Binta moo jur ku ma ñuul maam Jeng ak yàlla maam Jeng ku ma ñuul ci may aw ball la dem moom Serigne Koki Njag Issa Dieye Modou Faa Xujja Makhtar Ndoumbé am fa aw ball ku ma ñuul ak Asu Njaay ku ma ñuul ak Samba Yàlla ku ma ñuul aw ball ku ma ñuul lañ dénk maam Ceerno borom ñu ci daaru am fa sëñ Modou aw ball borom ñaari jumaa ci daaru mbokkum day suñu seex aw ball mi gadoro bi xëyee Ndakaaru yendu si daaru mar naan càmmiñel fàtti aw ball mbokku nday suñ dëkk ñang Kumba Seck ñu jox ko mu am ci Makumba Kumba Seck di belal kon noonu la maam Makhtar Ndoumbé juddoo ci war a gu njataar ci maam Samba Ayib Diop di baayam moom ma Ndoumbé bokk ndey ak baay Makhtar Ndoumbé ak ma Ndoumbé ñoo bokk ndey ak baay waaye réew mi boo waxtaanee ba mu leer ñu bëri dañ ciy sëtu comme ni dañuy sëtu ci ma Ndoumbé comme ni maam Makhtar Ndoumbé Diop sëtoo ci ma Ndoumbé ndax ma Ndoumbé moo jur Tooj ma Ndoumbé Anta Dikke ma Ndoumbé Caane ma Ndoumbé ak Aram ma Ndoumbé waaye maam Makhtar Ndoumbé nag bi mu jàngee alxuraan ba noppi dafa dem ba ni kër nijaayam cuurul kër nijaayam nootaani fa ba nooraani ba jeex mu bëgg a sanci nijaayam ne ko damaa bëgg nga dëkk ak man maam Makhtar Ndoumbé ne ko man kat duma mën a dëkk ak yow mu ne ko lu tax mu ne ko damaa bañ ruuj ba noppi ñu ne ma doo fi baye wala ma takk sama sàkket war côté ñu ne ma doo ko fi tege kon da ngay gis ni jom fit teraanga l'islam yàgg na kokki ci maam Makhtar Ndoumbé Diop daani ko man sax li si xaaroon naa ba gis fu ma war a dëkk muy Dakar ci gu sax ci kaw xorondong ñu ñaanal ko ba mu tëddee ba guddi gis ko muy dem ba wër ba gis Dakar gu sax ci kaw xorondong mu sanj ko tudde ko kokki mbokk yi kokki tuddul kokki maam Makhtar Ndoumbé Diop bi mu sancee kokki da koo tuddee Madinatu Munawwara ne ma barkeelu ci yonent bi waaye xam ngeen ni la waral ñu naan ko kokki doo ngay maam Makhtar Ndoumbé yi new yu ñu daan for ci àll bi di ko déggee di ko toj di génne xoox bi ñii na sump doomu nijaay yi maam Makhtar Ndoumbé yi ko daan romb di leen kale naan leen cey njóobeen yi foo leen romb ñu ngi kokki loolu moo law bon daa tudde dëkk ba kokki waaye kokki tuddul kokki
Madinatul Munawwara la tudde la tuddoon moom la ko Maam Maxtaar Ndumbe Jóob mii borom tudde Maam Maxtaar Ndumbe nag bi mu jàngee alxuraan ba noppi jànge na ci daara Maam Samba Caam ci Caaminu Jolof fa la day ak Maam Maaram Mbàkke moo tax kenn mënta waxtaane Maam Maxtaar Ndumbe te waxtaane woo Maam Maaram Mbàkke maam si Abdou Samad mu sin soñ ndax Maam Maxtaar Ndumbe moom képp kuy làkk arab ci miim réew amel nga ko njukkal war nga ko sant ndax moom moo demoon Njagana ga ca gànnaar jàngi fa grammaire arabe di naxwu waaye bi muy dem ñeent fukki donga ak ñaar yi fi bàyyi woon Maam Maaram Mbàkke moo leen daan dundal bu masaa nawet ba nawet ba jeex daan dem dundal leen jël di leen woddu yor leen comme ni leen Maam Maxtaar Ndumbe Jóob yoree woon gis nga Maam Maxtaar Ndumbe bi mu laxasee dem gànnaar jàngi fa grammaire arabe di naxwu di xam-xam boo xamante ni amul woon ci réew mi ndax gis nga grammaire mooy lépp loo mën grammaire am rek mën nga cee sori ndax fii ne sinwaa li muy difficile boo mënee grammaire sinwaa rek làkk sinwaa yi sinwaa mu ñëw ci réew mi nag ba mu jugee gànnaar mag ñëpp dañoo bàyyi seen dëkk dem kokki di jàng ji grammaire arabe boobu di naxwu gis nga dem ma Matar bàyyi koo woon na Ndaam Matar Naar bàyyi koo Louga Youssouf Meng bàyyi koo Mbula ma Lamine Sarr bàyyi koo Guyaar Serigne Njaga Fatim Njaañ bàyyi koo Njaañu Njaga Njaañ ma xuruja bàyyi koo Mbakol Omar Fat Sambu bàyyi koo Kebe Ndët Serigne Longoor Serigne Wajje Amar Asta bàyyi koo Jaxas Léew Mayoro Ndaa Kebe bàyyi koo Kebe Meer Serigne Dramé bàyyi koo Dramé Escale gàcce ginnaaw Ndofane Maam Maaram Mbàkke mii di maami Sëñ Tuuba bàyyi koo Mbàkke Baari Jolof ba mu ñëwee dajale mag ñëpp jàngal leen ko daal ni kenn ku nekk dëkk ba nga bëgg a sanc indi biteel ma ñaan la ci nga dem sanc ko muy dëkk yi nga dégg yi yëpp dëkki mag ñëpp kenn ku ne Maam Maxtaar moo la jàngal jox la ñaan ne la fa nga bëgg a dëkk demal nga suul ko fa ba tey muy dëkk yu mag yi nga xamante ni ay dëkk alxuraan la ca la waxe woon nag ñaan naa lu baax sax daa ko kokki ñaan naa lu baax sama njaboot gu bokk ci ñaan naa alxuraan sax daa ko kokki waaye barke kokki ak coolo topp na maaram ku bëgg barke toppi ko te boo xoolee Maam Maaram ak ñi mu sëtoo ak li mu def ci réew mi nga xam ni barke kokki ak coolo topp na Maam Maaram ngir nag wëllëre wu amoon digganteem ak moom ndax dongaam yooyu mu ko yoraloon ak yeneen moo looloo waral wëllëre Mbàkke ak Jóob ba nopp ñu amul mbokk waaye gis nga Maam Maxtaar Ndumbe bi mu matee denc soxna dafa dem denc Faa Xuja Sekk doomu nijaayam la ma faa mata mi ko jur moo topp ci Ndumbe Sekk mi jur Maam Maxtaar Ndumbe daat ci am Moodu Faa Xuja la taawloo am ci Ngura Faa Xuja Balla Faa Xuja ak Maam Masamba Faa Xuja Moodu Faa Xuja moo màgg dem Ndaam jël fa Issa Jéyloo moom Balla Mbërgu moom Mbërgu Sine ba Gay moom Demba Maxtaar moom Maxtaarum Ndaam am ci Sëriñ Kokki Njagi Issa Jéey jàmbaar ja julli leen wala ma rey leen Sëriñ Kokki Njagi Issa Jéey ko njëkk wax ci mim réew ndax dafa toj ngërëj lakk njekki naan taal ngéwul lakk ngéwul ak Biraama Sele taal yelli lakk fendal ne waa Kandal julli leen wala ma rey leen waa Kandal ni ko ñun déggewuñ ko woon noonu jërul ngay ñëw jërul ngay yónnee danañu julli mu doog a jàll Pire Sëriñ Pire Demba Sowaare ne ko nawlonteen maag yow yëkkat doomam jokk Soxna Faal Ndaak mu am ci Balla Soxna Faal Samba Soxna Faal Moor Soxna Faal Moodu Maam Soxna Faal bàyyi Faatu Moodu Maam yaay Sëñ Basiiru Mbàkke bàyyi Sëñ Muntaxaa mi ci jal bi moo tax Sëñ Basiiru boo ko masaa wax maala mag mun la maala raw maa la gën Xaadimu Rasuul sama baay Sëriñ Kokkee sama maam am naa wilaaya Mbàkke barke Maxtaar Ndumbe commencé Daaru Minam ba Poroxaan moom ko bàyyi fi waaji Sëñ Basiiru lañ dénk soxna Bintu Jaxate mu am ci Sëñ Musaa Basiiru lu waaye defati Poroxaan danga ko ci dolli waaye ma tal lépp mbokk ndew Sëñ Muntaxaa Mbàkke mi ci jal bi kon kokki yaatu na waaye Sëñ Kokki Njagi Issa Jéey moomu dafa yaatalaat kokki ndax boo déggee ñu naan Kokki Njagi Issa Jéey Sëñ Kokki Njagi Issa Jéey sañcul kokki waaye day sët bu am barke ndax kokki gentoon na ba barab Maam Maxtaar Ndumbe ba Yama Mbaay nag yi di fa jaar Sëñ Kokki Njagi Issa bi ñu ko laajee loo bëgg dani man kokki gi ñëpp di jooy ak gentam laa bëgg dellu sancaat ko moo defaraat barab ba sancaat kokki ba kër yay sanc kokki fees del moo tax ñu naan Kokki Njagi Issa Jéey waaye moom it bi mu matee denc dafa denc ku naan Aminata Yàlla ndax dafa waxoon ni man ku may denc day sant Jóob ñu ne ko xëy na loolu jafewut mu ne waaye day mokk alxuraan ba bu ko doon tar di ci gàpp
ñu defe ni fa la yem mu daani waaye day am fit ba bu damel doon riir di ñëw du daw. bi mu waxee loolu nag Aminata Yella bi mu waxee loolu sëñ Kokki Ndiaga Issa bi mu déggee wax jooju dafa wax ni Aminata Yella mais ci kër Amadou Yella kàddu yooyu muy wax man rek la koy waxal ndax man rek maa mel noonu ci réew mi. daa di laaj fukki fas ak fetal daa di dem fanaan ko gi ngir fanaan wallaan ngir bëgg xëy mu neex ci kër Amadou Yella ba mu xëyee mu dem ca kër Amadou Yella fekk soxna Aminata Yella yóbbu ab seet ci Maxangol mu fekk ci penc ma géwél bu sant Faam mu jox ko aw fas mu ràmbal dem kër Amadou Yella dem ci Maxangol ba mu eggee ñu ne defaru leen am na géwél buy ñëw mu laaj ci néeg seet bu ñëwoon kooku mu dem soxna Aminata Yella ne ko am na ku lay seet ca penc ma kee de xam naa mooy ka nga doon wax maa nga tekki penc mi yëpp ba mu fees soxna Aminata Yella na ñi mu maa seet gi tas na daal di dem kër Amadou Yella ba mu demee waxtaan ak sëñ Kokki Ndiaga Issa ana yow mu ne ko mën a Kokki Ndiaga Issa jéey mu ne ko kon de yow man ngay seet ñu waxtaan ñu juboo mu dellu kokki ñu may ko mu am ci Modou Aminata Yella mu dàq dameel fat dameel jël lingeer jur lingeer ba tey téere alxuraan te saarul kokki Aminata Yella yaayam Issa jéey rakkam Masiten Joor lañ ko jox mu am ci buur bu jigéen ba ci njataar ñu jox ko yu mbur jaxate mu am ci rakki dameel sambalawe lañ ko delloo mu am ci Kumba Mbayaar Fall le 6 octobre lañ ko rey ci garab ci Tiwaawoon wuré wa xaaj ñu jox ko gànkale Amadou mu xurja rek dameel ak teeñ maam ajot Ndey Mariam Diop ak sama turandoo André borom ku daw ñaaw ndaw raat la yendoo njoojam boole nañ ko gàngoor tubaab bu ne boole ñu maa xam bët set ak Modou Aminata ak Matar Xëri ak Samba Aminata Yella ak Pende Buya ak Marema ak Xërimaam ak Ndaak Xërimaam dafa dem déqali ci Mamadou Ndaak Jaane Sangomba mu Matar Xëri Mata Jeng moom maama Samba Faaxu ji am fa maam yàbb Xërimaam Diop moo xare woon Samba Sadio 1875 àndoon ak Lat Joor ak Ibra Pende Buya wuré wa xaaj ci Xërimaam doo ko dem ñoom la ci Tafsir Matar Bintaloo Tafsir Matar Binta nag Binta Fall an seq jukkum ba suñu daam àllu suñu bëgg a jaafun ba Binta Fall dañu seen mbay maa Samba Takko amari ngoon ndaag maa Samba Takko Binta Fall sëriñ ngi ma yoro ndaag maamam moo daan wax diglu leen ba ñëpp ne xeraw mu ne béy màkk yaa ngi meem seer ndaw faat toora bàyyi ma nga ndaam moo am fa Aminta Lo Aminta Fall aali Xërimaam ak mbay Aminta Lo lañ dénk Xaadim borom jumaa ji suñ Tuubaa borom jàkkee géej gi mu am suñ mënu soi Mbàkke mi ci benn baat bi mbokk ndoy suñ Baara Mbàkke mi ci wilaaya gu doy gi Xaadim borom jumaa jee seen bàyyi kon ñooñu sëti Maxtaar Ndumbe leen kon maam Maxtaar Ndumbe Jóob mooy réew mi waaye nag maam Maxtaar Ndumbe nee naa la réew mi yëpp dañuy sëtu ci moom koo nuyal ci Mbàkke rek mu ñibbi kokki suñ mën Moustapha sëtu maam Maxtaar Ndumbe la sëriñ Baara Aminata Lo sëriñu Abdou Aziz Mbay géwlu sëriñ Baara Mbàkke sama mag sama xarit sëtu maam Maxtaar Ndumbe Jóob kokki la sëriñ Basiiru Faatu Moodu maam soxna Faal sëtu maam Maxtaar Ndumbe Jóob kokki la sëriñ Mbàkke soxna Lo sëtu maam Maxtaar Ndumbe Jóob kokki la réew mi yëpp su ma koy lim du ma fi jóg ñëpp mooy seen maam waaye maam Maxtaar Ndumbe nag bu mu dencee faaxu ju sekk dafa dem daal di dencaat Médoune Pende Buya dafa dem Ngaañax Jeng denc fa Pende Buya Jeng am ci Médoune Pende Buya ak Anta Dikk Médoune Pende Buya moo jur Masamba Anta Ceebo moo jàngal xaale moo di Anta Sali alxuraan moom leen dippee Sëñ Masamba Mbàkke bàcc Anta Ceebo borom ñetti kaale yi borom Daaru Karim maami Seex Abdu Mbàkke borom dal jàmm Masamba Anta Ceebo moom moo jur ma ruqu jëkkumba moo bind mu xaddimaatul kokki yu Masamba Anta Ceebo bàyyi moo jàng xaale moo Anta Sali alxuraan moo ruqu jëkkumba nag moom lañ dénk ndaag mu sëñ Kokki Ndiaga Issa jéey moo am ci Amar Ndaak Modou Ndaak Maxtaar Ndaak ak Masamba Gàtt Ndaak Masamba Gàtt Ndaak moo denc Marema Jàndam am sëñ Mor Jàndam Jóob sëñ Mor Jàndam Jóob moo jur Soxna Loo Jóob ñu dénk ko sëñ Seex Gaynde Fatma borom noppeek joxe mu am sëñ Mbàkke Soxna Loo ak sëñ Abdou Fatah Soxna Loo kon réew mi maam Maxtaar Ndumbe Jóob mooy seen maam waaye Pende Buya dafa dem wuru Maadiyu ca Fuuta am fa Ibra Pende Buya mu bokk ak Amee Maadiyu Ulay Maadiyu Alpha Maadiyu ak Isaa Maadiyu Ibra Pende Buya nga coowaan ba daa nga jàmmee seex nga Samba Sadio Ibra Pende Buya lañ joxoon roqee ko jukku ma say seey ba mu am fa Pende Buya ba ak Sadio ba Pende Buya ñu jox ko Sëñ Tuubaa mu am Soxna Faati Mbàkke Pende Buya di dem ci géej gi jox ko Maam Mor Jaara mu am ci maam Absa ak Seex Pende Buya ma jëkkër Awa Joor da ci am Pende Buya ba ak Sadio ba Pende Buya ñu jox ko Sëñ Tuubaa mu am Soxna Faati Mbàkke Pende Buya di dem ci géej gi jox ko Maam Mor Jaara mu am ci Maguette Mbàkke ak maam ak Seex Pende Buya ma jëkkër Awa Joor Sadio ñu doog koo jox Sëñ Pir Yoro Sadio
mu am ci Modou Fall Sadio ak Lamine Fall Sadio ak Abdou Khadar gis nga Modou Fall Sadio moomu moo jur Serigne Mahmoud Fall mu jur Soxna Sadio Fall mu jur sama xarit ba nga xamante ni daarul dëkk maam Assou Fall maam Assou moom Serigne Cheikh Fati Fall moom borom daaru maa ngi koy nuyu di ko siyaare jigéen ju baax te yiw te am classe te am maanaa bëgg boppam surtout maam Makhtar Ndoumbe Diop la surtout maam Thierno Ndamal Daaru la waaye maam Makhtar Ndoumbe ni nekkee maami waa réew mi tamit xam ngeen ni sëñ Kokki Njagi Issa Dieye Modou Faxu Dia ko jur Makhtar Ndoumbe ko jur Samba Yib Diop mi leer gi baane njokk ba màkk sëñ Kokki Njagi Issa dafa dem denc ab sa Mbàkke Lawbe Touré maram xaaj ci Koura Ndiaye jaafoñ bi Ahmadou Soxna bu sa maaram Mbàkke am ci Soxna Fa Issa Diop ak Aminta Ndiaga ak Ndumbe Xëri Soxna Fa Issa Diop ñu dénk ko Xaali Mor Anda Sali mu am ci maam Thierno borom ñu ci Daaru ak Aminta Mbàkke ak Faati Binta Aminta dafa dem ndaam ci ndaam Abdourahmane Lo am fa Aminta Lo Mareema Lo Roqiya Lo Xari Lo ak Faati Lo Aminta lañ delloo si Modou Moustapha mu am Sëñ Mbàkke Madina bàyyi Sëñ Seex Bombaale Sëñ Seex Ibra borom ñaamar waaye nag maam Thierno ci boppam dafa dugg kokki ñaari yoon dafa dem kokki jël fa soxna Awa Balla mu mayu Awa Balla mu Sëñ Kokki Njagi Issa mu Modou Fa Xuja mu maam Makhtar Ndoumbe Diop Samba Yib Diop leer gi baaw na njokk ba Màkka am ci Serigne Modou Awa Balla borom ñaari jumaa ci Daaru mbokk ndoy Cheikh Awa Balla mi gàddu bi xëy Ndakaaru yendu si Daaru mat naan càmmiñal Faati Awa Balla mbokk ndoy suñu dëkk ñang soxna Faati Awa Balla nag moom lañ dénk si am satu jaxate mi nga xamante nii moo jàngal ñi fi raw ma am ci soxna Absatu ak soxna Seynabu soxna Absatu Sëñ Laat Mariama Jaxate lañ ko dénkoon gaynde ak njoloor gi sëriñ Naagay mu am ci seem sama tam matee la dem soxna Seynabu ñu dénk ko sëriñ Soy bu Mbàkke mi ci péncu boppam mi ci dongay boppam mi ci daaray boppam mu am ci sëriñ Seex Ahmadou Mbàkke Soy bu sama maam yàlla na fi yàgg te wér bàyyi soxna Baali Say mu baax mi ñu dénk Serigne Saliou Sidi moom Serigne Sidi moom Sëñ Laat Mariama Jaxate mi ñu dénk nawleem bi soxna Baali sama bàjjan Baali ak soxna maam Mariam mu baax ma mi nga xamante ni nii nit ku yiw te am personnalité boo koy wër demal ci moom bëgg Serigne Mourtala fonk Serigne Mourtala wóolu Serigne Mourtala mi ñu dénk nawleem bi moom it sama bàjjan maam Mariam maa ngi koy nuyu di ko ziar ak soxna Gaawaan Mbàkke mu baax ma te bëgg nit te am classe te am maanaa te mën a dimbale ñooñu Serigne Cheikh Amadou Mbacke Soy bu la seen bàyyi tudd Serigne Soy booy bàyyam soxna Mariama Jaxate joor si la libaas ak fat si la libaas ma paate Ndume Jeng càmmuñal ku ma daaru ma paate ak ma ñaaw Aram Sall Yaasin Njaay Matar Saafu rek ma dem ci taw yu baax yi ñooñu dañoo doon riis te maam Makhtar Ndoumbe Diop kokki mooy seen maam ñu ngi seetoo ci soxna Faati Awa Balla Serigne Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla ak Faati Awa Balla ku mu ñuul maam jëng war xambooj gi la barak fara kon daama Kumba Gay Mariam Njaay xarit loo ma jigéen Diop buri jaar nok tàkko jaar no geet lanu ñooñu ku ñu bokkul maam ci miim réew ñoo la gën i maam soxna Baali Say ak soxna maam Mariam ak soxna Gaawaan ak ku ñu bokkal Serigne Cheikh Amadou Mbacke Soy maa ngi leen di nuyu di leen siyaare waaye nag tubaarkàlla maam Makhtar Ndoumbe Diop mooy réew mi xajul ci fukki émission ndax dafa dem tuubloo saasum ko du kër Ndoumbe Doro be ba ndax dañu woon du ma sëyikub ceddo ab sëriñ laa bëgg am ci Anta Saasum ak Asta Saasum ak Binta Saasum bi mu tuubloo saasum ko du kër Ndoumbe Doro be ba ñooñu la ci am waa caytu yi kon mooy maami waa caytu di waa maami waa Kër Ngura di maami waa Sénégal gépp maa ngi nuyu nag Serigne Xabbaan mi nga xamante ni mooy xalifa maam Makhtar Ndoumbe Diop ci kokki ci àdduna maam Xabbaan maa ngi koy nuyu di ko siyaare di ñaan yàlla guddal fanam téwéral ko dëgëral taxawaay bi ci barkeb Serigne Touba yàlla sàmm ko sàmm mboolem koo xamante ni maam Makhtar Ndoumbe Diop kokki mooy sa maam waaye tubaarkàlla nee naa leen sànq maam Makhtar Ndoumbe xëjul ci fukki émission ndax moom maam Maaram Mbàkke jénn jëmu la ñu woon sama baay Serigne Abdou Samad moom suñ Soy bu maam Makhtar Ndoumbe maamam ndax si Abdou Samad moom suñ Soy bu ak Serigne Fallou ak Serigne Amsa Jaalibatul Maraqib ak soxna maam Marème ak soxna maam Xëri ñooñu soxna moomi Bousso mi seen wajuru jigéen soxna Maguette Touré ko jur soxna Umu Jóoba ko jur ma xujja umu Matar Samba Ikiraaja ma Samba faa xujja sekk jax réew ba Modou faa xujja Makhtar Ndoumbe Diop mi ñuy waxtaane tey Samba Ayib Diop mi leer rek baaw na njokk ba màgg kon ñooñu maam Makhtar Ndoumbe Diop kooku mooy seen maam
noonu lañ ci sëtoo waaye sëriñ Mudloo Ngaabu moom sëriñ Ibra Lo moom daam xuja jab moom gaydal xuja kumba seey ba moo bokk ak ndaam bokk ak kokki ndax Mor xuja kumba rek moo dem ndaam Mor xuja kumba ma sàmba da cee boo ko jur Medun Pend Buya Maxtaar Numbe Samba yu Jóob mi leer gi baaw na njokk Mor xuja kumba dafa dem ndaam jël fi fàttaloo mu sëriñ xuja kumba am ci Isa Jéeg ma daarante ñaari doom Isa Jéeg ñu jox ko la joor mu am ci Mor Isa Jóob mu màgg wàccil ma xagaam mu àtte leen haafisul xuraan la sëriñ kokki maamam la joor di bàyyam mu jàngal leen ay téere bayloo leen ay tool fayloo leen impôt moom kantom ba yàlla weet loolu Isa Jéeg ñu jox ko Xaali Mor Anta Sali mii wa jur sëriñ Touba mu am sëriñ Masamba Mbàkke baa ci ànd cee borom ñetti kaale yi caatum Xaali Mor Anta Sali Xaali Mor Anta Sali ñi bi aljana ñu jël Isa Jéeg yóbbu ko kër maamam rek ndaam jox ko daam xuja jab mu gaydal xuja kumba seey ba mu am fa Abdou Karim Lo Isa Jéeg sëriñ Ibra Lo Isa Jéeg sëriñ Mud Lo Isa Jéeg ak Amsat Lo Isa Jéeg sëriñ Ibra Lo Isa Jéeg moom la ñu dénk soxna Mbenn Ngaabu moom xaadim borom jumaa ci sëriñ Touba borom jàkkay géej gi mu am sëriñ Mud Lo Ngaabu jàmbaari sëriñ Touba ñu dénk Safinatul Amaan nga xamante ni dafa taawu liggéeyu maam bi te lalu suuf moom la ñu dénk Safinatul Amaan ba lépp loo xamante ni dëpp wut ak war may dëkk bi doo ko fi gis sëriñ Mud Lo Ngaabu jàmbaar la sëriñ Mud Lo Ngaabu bu benn jëw la am ci àdduna muy yàlla na fi yàgg téwér baaxkat bi jàmbaari sëriñ Touba ji bu fi yàggee rek liggéey sëriñ Touba bi dina baax dina dëgër ndax dafa jël liggéeyu maam bi gar ci bakkanam ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy bañ Touba doo ci teg bët kooku mooy bàyyi sëriñ Moustapha Lo ndax moom la ñu dénk soxna May mu am sëriñ Moustapha Lo sama xarit ba nga xamante ni ku mu gën teewul nga baax maa ngi koy nuyu di ko siyaare kenn du moom ci man sëriñ Moustapha Lo mu baax mi baax du fi répété mu ne fi dëkkee jëf lu baax maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax kon sëriñ Mud Lo Ngaabu maam Maxtaar Dumbe Jóob mi ni waxtaane mooy maamam waaye tubaarkàlla nee naa la Pend Buya Mareema xëri maam ak ndaag Mareema moo dem ñaxal silla am fa Mataar Mareema ak Joor Mataar Mareema moo jur Mor Mareema Jaxate Omar Fall Booli Sadeex Silla sëriñ Madiba Silla mi sëriñ Tuubaa seexaloon ak soxna Njaxat Silla mi dénkoon xaadim borom jumaa dem gisoon Jibril sëriñ Madiba Silla nag mooy yaakaari alaaji sëriñ Ba sama xarit ba sëtu Alburi Njaay ba sëriñ Ba mu baax mi nga xamante ni sëriñ Madiba Silla la yaakaar xel kom ji yaa ci mën ba lu sëriñ Madiba Silla soxla rek guddeeg bëccëg yaa ngi ci nga ne barki sëriñ Bamba bu doon laaj ay bopp tey doo fanaan ngay jàmbaari fàkk tëdd di nit ku am personnalité di nit ku am dignité te am classe te am maanaat te bëgg sa bopp di ab tab nag alaaji sëriñ Ba ma nga xamante ni ma nga foofa ca Touba Madiana di as góor mën a dimbale am masla am masalan mën a mos la lool muy sama géer di sama xarit surtout Alburi Njaay bi maa ngi lay nuyu di la siyaare di ñaan yàlla guddal sa fan yokk la yokk sa teraanga ci barke Sëriñ Tuubaa teraanga boo ci bokkee da nga ñaan mu yokk waaye yàlla na yàlla yokk sa teraanga alaaji sëriñ Ba mu baax mi nga xamante ni sëriñ Madiba Silla lay waajee moom lay waalee kooku li sëriñ Madiba Silla amut bëgg ko kon sa jàmbaar jooju di sëriñ Madiba Silla nag maam Maxtaar Ndumbe Jóob kooku mooy maam kon maam Maxtaar Ndumbe dafa daj réew mépp dafa daj réew mépp mooy maami waa réew mépp kon tubaarkàlla macha allah maa ngi nuyu sama bàjjen Ajaratu Ndey Mariam Jóob moom alaaji Amet Jóob moom gànkal Amadou ma xuróje rakki damay lak teeñ gànkal Amadou ma xuróje nag xuróje Mbóoj baraag njàkkuma njaay ma ñing Mbóoj xuróje Mbóoj bir ma faat ma cubb ma ca benn baat ba damel bu mu nguraan maa ngone faal borom bëgg du mat ngor mat damel teeñ ma ko du kumba jaariñ la ma saas moo ci rafay saas ba kooku mooy mbokkum waa Sénégal maam Maxtaar Ndumbe Jóob kokki nee naa leen bu ñu ko doon waxtaani ba di set tubaarkaala duñu ko jeexal ndax mooy mbokkum waa réew mi waaye nee naa leen ñi sëtu ci Maxtaar Ndumbe dañuy wëlbatikuwaat sëtuwaat ci Mandumbe mi nga xamante ni moo bokk ak Maxtaar Ndumbe ndey ak baay ndax Mandumbe nee naa leen moo jur Tooj Mandumbe ak Anta Dikke Mandumbe ak Caane Mandumbe ak Aram Mandumbe Anta Dikke Mandumbe dafa dem caare àll am fa ab sa saar dem am sa saar dem sànke am fa mati sànke dem afa am fa ummi kalso mu am mati ñang mu am soxna aw buso ñu dénk ko xaadim borom jumaa ci ñu tuwaa borom jàkkee géej gi am Seexnu Faadal Mbàkke turandoo Sëriñ Fàllu Njaay mi ci Ndindi 24 Sëriñ Fàllu sa turandoo mi nga xamante ni moo fa jëlee ràgg ak rafle ak ràmm ak ràkkal
xooloo gumba jugloo la fañ dekkil ku dee ñi mu yokk seeni saa kookoo fi ñëwoon jamono dara ñëw fa jamonoy Sabadoor waaye Cheikh Amadou Fadal lañ ko dénk soxna say jaxate moom Serigne Mamor say jaxate jàmbaari Serigne Touba ji mi nga xamante ni moom la ñuy jooy te duñu gaaw a noppi ki nga xamante ni taxawaayam ci diina ñëpp xam nañ ko yàlla na ko yàlla dolli ngërëm lislaam mi ngi ñàkk de jàmbaar jooju ñu ñàkk Serigne Mamor say jaxate moom Serigne Fallou alxuraan ñàkk na ko du mën yoonu murit lislaam jëpp ñoo koy jooy ku mel ni moom amul te dootu fi am barki Serigne Touba Mbacke bàyyi Serigne Moustapha mu baax mii nga xamante ni yoonu waajuram wa awoon rek fal teg tànkam doomi ñey bu ko ñaanal rëy ñaanal mu gudd fan Serigne Moustapha Mamor ñoo ngi leen ñaan nga gudd fan te wér ba mboolem loo naal ci liggéey bi sam waajur wàccoon fi nga eggale ko ak ni nga ko béggee yaag mboolem say rek Serigne Bara ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal Serigne Mamor say jaxate ñooñu it maam Maxtaar Ndumbe Diop kokki mooy seen maam gis nga maam Maxtaar Ndumbe Diop kokki nee naa la képp kuy làkk arab ci réew mi amel nga ko njukkal ndax grammaire arabe moo ko fi dugal kooku moom mooy Maxtaar Ndumbe waaye du ma fàtte nag nuyu waa Touba Asalem ga nga xamante ni tubaarkàlla fa laa jóge maa ngi nuyu El Hadj Bassirou Thiam Jasaaka jàmbaari Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne ji nga xamante ni moom la suñ Touba wooyo ne ko Jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wal muna daareeka awlaaka faalam bi annaka hindi juridan abadan wa zaaka ribuka fi dunya wa uxraaka daal ni ko faddum ala ziddiqi wal ixlaasi mustahidan fi sirri wal jëhli kaytannu masayaaka Alaaji Basiru Caam jasaaka faccet aajo bi loolu sëb sëriñ rek la ko suñ Tuubaa ma sa wax maa ngi leen nuyu di la siyaar muy koo xamante ni nit ku yiw la te mën a faj aajo maa nga ca Touba Lansar di nuyu nag sama xarit bopp yi nga xamante ni ñooy béggee émission bi di laaj émission fu ñu toll Abdoul Ahad Cissé sëriñ daara jàngalekatu alxuraan doomi Alaaji Baye Cissé maa ngi koy nuyu di ko siyaar di nuyu Baye Cissé di ko ñaanal gudd fan ak wér di nuyu sama baay Bassirou Gueye di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko ak mboolem koo xamante ni yaa ngi wétali koo émission bii ci Ndindy 24 ci xam-xamle Alaaji Masale Thiam jàmbaari sëriñ Mamor say jaxate maa ngi lay nuyu di la siyaar Alaaji Soose Mbub sama baay Alaaji Mbay daa Fall Mbub sama baay Baay Malick maa ngi lay nuyu di la siyaare Alaaji Mor Gay Mbay Ajaratu Njaat maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare Maam Maxtaar Ndumbe nag mënuñu koo def sax ci juróomi émission waaye dañuy tënk di ko def ay partie waaye Maam Maxtaar Ndumbe nee naa leen xajul ci fukki émission ndax mooy réew mi Sëriñ Masamba Mbàkke baa ci ànd ci borom ñetti kaale yi Maam Maxtaar Ndumbe maam kon mooy maami waa réew mépp maam Ceerno Ndaamal Daaru Maam Maxtaar Ndumbe maamam waaye nag xam nga ni maam Ceerno mooy lépp Serigne Touba moom la Serigne Touba dénkoon bi mu dem ci géej gi moom la dénk lépp moo tax bi mu jugee ci géej gi maam Ceerno dani ko Ahmadou lépp a ngi nii xalima yaa ngi daa yaa ngi ataaya jaa ngi desu ataaya ji des suukar si ataaya Serigne Touba mujjee ataaya ci Sénégal maam Ceerno dani ko suukar saa ngi des suukar saa ngi desu ataaya jaa ngi ci la Serigne Bamba bégee ba ni ko Ceerno yàlla gërëm na la ak yoneen Rasuulu man it gërëm naa la sa mbir di suulu ca la sëñ Bamba waxee tamit daan ni ku Ceerno fay nga am ñeenti fay ngir yàlla day fay yoneen ba day fay maam Ceerno fay ma fay kun fay nga fuuy maam Absa Mbàkke moom Serigne Cheikh Faty Fall moom Serigne Moussa moom Serigne Cheikh Faty Fall maam Ceerno Sëñ Tuubaa dani waykat dani ko keroog ba nuy miiraas Serigne Mor seen baay la ñëpp xam ni Bamba def na Ceerno waay ngir def ni maag Ceerno jëru la sonn man du ma doon Ceerno yi du doon maag Ceerno saa wàll mooy Ceerno maam Ceerno itam man maa di wàllam lii la wax ay mbokk maam Ceerno di jàmbaar joo xamante ni taxawaay bi mu amoon ci yoonu murid kenn amu ko ku fi mës a jub rek tubaab bi moo la faati te mës ta yëpp maam Ceerno Ibra faati maa ngi nuyu Serigne Khadim Diop cump moom sëtu Serigne Makhtar Diop ak Serigne Bara maa ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax waaye nag su ma toogee fii mënumaa fàtte général Serigne Moustapha Diané muy Mouhamed Kare sama xarit nit ku yiw te bëgg Serigne Moustapha Diané jeex ci tàkk ci moom lu Serigne Moustapha Diané amul Mouhamed Kare bëgg ak sama yaay Ajaratu Ndey Binta ak mboolem waa kër ga maa ngi leen di siyaare bu baax di waaye nanu waaj safar gi nag
màggalug Serigne Touba gi amuñu lu dul moom nanu ko waaj Serigne Touba kat nee na ñaari nit bu nu dendee kii fonk màggal gi kii bañ a fonk màggal gi ki fonk màggal gi dana ko rawee lu ëpp la kee fonkul màggal gi dana ko rawee ba mu gis ko. Serigne Dame Safar sama xarit borom Njaaréem maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax ak sama xarit yi nga xamante ni ñoo nekk ca sant sunu yaay boutique Serigne Abdou Salam Dieng Serigne Cheikh Ami Dieng Alaaji Modou Awa Diaw jàmbaari Serigne Saliou Fat Jaxate ji ak Serigne Maam Góor mu Serigne Daaru Assane Ndiaye nit ku yiw ki borom italiano maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax. kon xam ngeen lu neex du doy faaw ñu doog ko dem ba beneen yoon waaye nag su ma duggee ci lim rek dinaa juum wala duma matal maa ngi nuyu sama mag yi nga xamante ne ay communicateurs traditionnels lañ. Cheikh Mbacke Mbuub moom El Hadj Assane Mbuub ak Ablaye Mbuub Khadim Mbuub Moussa Mbuub maa ngi nuyu képp koo xamante ne El Hadj Assane Mbuub mooy sa baay ndaanaan bu mag boobu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm. El Hadj Cheikh Mbacke Mbuub sama xarit géwalu Xaadimu Rasuul ak Xaadimu Rasuul Mbuub ak Ablaye ak Moussa ak Mam Mbay sama papa ja ca Ndakaaru maa ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax waaye maa ngi nuyu tey ñaanal sama baay si Abdoul Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou ku dib jullit war nga koo ñaanal taxawaay bi mu am ci lislaam ñëpp gis nañ ko li muy jëf te diine tax te bañ ku ko yëg kenn mënu koo nettali Serigne Samad boo bëggee wax ci moom mun la déedéet waxal ci Serigne Touba kooku fàtt na boppam ngir Serigne Touba murid yëpp war nañoo ñaanal Serigne Samad mu yàgg fi te wér barkeb Seexul Xadiim nanu ko ñaanal mu gudd fan te wér taxawaayam rafet na waaye yàlla na yàgg Cheikh Abdoul Samad moom Serigne Souhaïbou moom Xaadim borom jumaa ji Serigne Touba borom jàkkee géej gi moom néewul Serigne Touba sama maam rek doy na woy waaye dafa defar jikkoom ba ko jaxasoog Serigne Samad naw ko ab juddu dana rëy jikko ñëw yàqu waaye loolu dalu ko l'islam jëmul sama baay Serigne Abdou Samad xaqiiqa jëmul sama baay Serigne Abdou Samad sariya jëmu ko réew mi ñu nekk di Sénégal kenn yëbu ko ci judd ak jom fit fulla fayda daraja expérience classe ak maanaa barkeb alxuraan Serigne Abdou Samad mu suñu bu doon bàkku du neex dëkkal kon naqare dëkkalee doon bu doon bàkku Serigne Abdou Samad maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba amoom noonu waaye ku la bañ yàlla ko saxaar gi jóge Mali fiir ku la bañ amul njariñ Mbàkke bale si buru Sëñ Mbàkke maaram Xaadim mi ci taw yu baax yàlla na nga yàgg dund yàlla na nga dund téeméeri at yu commencé ren ci barke Serigne Touba kon xam ngeen ni mënumaa toog fii ci Ndindy 24 te nuyuwuma ajaratu ki ne lam Maam Bamba sama bàjjan bi nga xamante nii bi ma nekkee tu tànk ba tey jëfam jugul ci man yaayu papaloo mi nu ma dippe yaayu Lamine Naar yaayu sama jigéen ba Ndey Caam maa ngi koy nuyu di ko siyaar di ñaan yàlla guddal fanam te wéral li mu liggéeyal réew mi kenn mënu koo lim ajaratu ki ne lam waaye nag alaaji naagay moom Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate maa ngi koy nuyu di ko siyaare muy jàmbaari Cheikh Abdoulaye ab leetar bu jógewoon bitim réew ñu ne na ngeen ko jox naagay moom Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate leetar bu wàccee Sénégal njaay gépp kenn du ko laal leetar bi ali la jëm ca alaaji naagay moom Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate yokk jumaa ji Cheikh Abdoulaye mi nga yaakaar daaray kaamil Cheikh Abdoulaye mi nga yaakaar université bi Cheikh Abdoulaye mi nga yaakaar muru armée li Cheikh Abdoulaye mi nga yaakaar kenn du Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate sa jàmbaar ji gay nañ joloor gi alaaji naagay nit ku yiw di nit ku am personnalité te am dignité te bëgg boppam te mën a dimbale géwél yi xam nañu ko fu mu la jëg ñun suñu fa jógee mën a fay bor yu bëri muy alaaji naagay mi nga xamante ne lu Cheikh Abdoulaye amul bëgg ko li tax lislaam jépp wóolu la sët Sëriñ Bamba yi wóolu la loolu yaa ko may sa bopp ndax doole bu ma xët lay bañ te maa la mën kenn du ko wax duñu koy jëf koo jëf lu mu mënul mu xam ne yaa ko mën alaaji naagay sab géwél pamb géwélu Serigne Saliou mi ngi lay nuyu te di la siyaare di la ñaanal gudd fan ak wér waaye maa ngi nuyu sama xarit Xaadim Mbay géwélu Serigne Fallou communicateur traditionnel Fall aw bu sa jax réew ba mi ngay yaakaar mu fi jëlee ràgg ak rafleeg ràmm ak rakkal alaaji Xaadim Mbay ma ca Ndakaaru géwélu son Mam Fatim mu Serigne Seydi maa ngi lay nuyu di la siyaare géwélu Samuel Sarr nit ku yiw te am maanaa nee naa ko alaaji Xaadim yàqoo ngéwél ni ngay doxee ci ngéwél gi bu ko ñëpp doxee woon ngéwél yi dañ ñuy gën a naw rek duñu gën a fan waaye dara du yàqu yow yàqu ngéwél Xaadim maa ngi lay nuyu di la siyaare di am mbégte contentement ci sama diggante yow. Modou Fadal Ndiaye dañuy tàggatoo rek ba beneen yoon ñu ñëwaat eggale maam Makhtar Ndoumbé Diop kokki ndax xajul ci juróomi émission maa ngi nuyu nag sama baay Makhtar Ndoumbé Diop suñ kokki mu baax mi nga xam moom laa doon waxtaanee sànq bëgg mbokk am dignité
am classe am maanaa bëgg Sëriñ Tuubaa ba maam Maxtaar Ndumbe Jóob kokki moo ko defar muy ku bëgg ak mbokk te du ko toppatoo fu mu toll xam maam ku xam boppam la waaye nag defarub Serigne Saliou Fat Jaxate la Serigne Saliou mi la defar moo waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ci at yu néewam la mel ni baayam foofu la xasaayam di jëf masul ba di sañ ci daara di roy si xaara roy si jaare ba toogee jël ba di doog a woote ci ñam ñe boote ngir bëgg a tekki tegtalu sëñ bi Serigne Saliou moo waxoon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ndaw ñi la woon ci mag ñi toppoon sëriñ bi maam yi sëriñ laaj njurul sama yaakaar yi adduna ak alaxira Cheikh Abdoulaye Fall moom Baye Modou Fall Fawzeyni ak Ba Ablaye maa ngi leen di nuyu di leen siyaare kon damay wàcce sama kàddu ci barki Sëriñ Tuubaa yàlla ñu yàlla defal xol bu sedd jëmm sedd keppaar sedd yaram sedd naal yi sotti yaakaar yi mat lu ñu làq mu raw lu ñu yenu mu oyof ci barki Sëriñ Tuubaa li jafe ci adduna daal ñu ko yàlla nëbbu yàlla nañ ci bokk jekk bay liggéeyee baaraam di waxee baaraam ci barki Sëriñ Tuubaa ngeen gi ñaan jàmm la ngeen gi jikko teggin la ngeen gi jàmm bu gëm yàlla gëm rasuulullaahi yi di yonantoom gëm Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal yàlla jël ñeenti kaar yi nag wulil ko ba mu mokk di ko jébbal ñu ko defal ñu ko 4 étage bu nekk R+4 compte bancaire bu ngeen def 44 milliards bu dee góor yàlla ko ñemee mu defal la 4 femmes hudan wa rahmatan minallaahi badi jërë ngeen jëf kon ñu ngi leen jox dig daje ci beneen émission xam-xamle fii ci Ndindy 24 ñu continuer maam